ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. kon dañuy jubal ci Lac de Guiers 2 asam. du Lac de Guiers 2 dugg na la tey. man de Lac de Guiers 2 Lac de Guiers 2 bàyyi ma. Papis bàyyi ma Papis. ndeysaan ñu ngi koy félicité ñu ngi koy félicité bu baax a baax Lac de Guiers 2. ndam lu mu soxla woon waaw ndam lu mu soxla woon la ñu koy félicité bu baax a baax ndeysaan non Papis wallaay nit ku baax la Doudou nit ku yaatu dënn ba pare day ree rek nit ku rafet xol loolu la mel waaw day ree rek noonu la mës mel noonu la ko yàlla boo xam ne suñu rakk ji moom la bëgg Duusu Mbaay Duusu Mbaay Papis ku baax la ndeysaan ku baax ñu di ko ñaanal ndam li yàlla na ko ndeysaan yàlla na ko jikk léegi ñu jubal ci Reug Reug ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang buur kaddu yi nga xamante ni jug na fa ki ne na ko état physique bi nga yor daanu ma ñoom ñaar ñëpp état physique bi yor baaxul ñoom ñaar ñëpp Reug Reug Boy Niang ku ci nekk ci ñoom ñaar état bi mu yor baaxul ci naka noonu Alaaji Boy Niang est trop mince Reug Reug a pris trop de volume ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk goo ci sa corps normal pour mën a combattre sa morom lan moo koy expliquer mooy ñu repousser lamb ji bari na y avait tellement de choses yu xew ci diggante bi beneen bi ci des mooy dañuy jouer une bataille psychologique Reug Reug ni mu mel du ko bëree ak Boy Niang ok kon li Reug Reug yor nii nekkagul doole Boy Niang li mu yor ni xaaju ko ba koy bëre Omar Kane Reug Reug il est le plus intelligent ci mbër yi ma xam il a utilisé le même scénario contre Gouye Gui keroog Gouye bi mu dajeeg Boy Niang ci face-to-face daf ko xeeb il est trop malin du combat bu mettee noonu musuma ko gis par exemple dañuy ñaari mbër yoo xamante ne que dañuy bëri ci stratégie ok Omar Kane Reug Reug violence bi mu jëlee ci MMA bi bu mu ko pratiquer contre Boy Niang maa ngi ko dégg ma naan Boy Niang benn loxo ngay xeexee mais erreur la Boy Niang de li mu gën a bëgg ci bés bi mooy Reug Reug xeex ak moom loolu la gën a bëgg avant muy bëri ak moom parce que bu Reug Reug xeexul ak moom du ko mën a jumlu te war ka Reug Reug wax na ko démb su ma xeex yow dama lay rey damay bëri yow daan la visé wul xeex bi moom it bëri bi la bëgg mais Boy Niang 2 est-ce que mbër la moo xam ne day xaar Omar Kane Reug Reug façon bi muy bëree mooy jàpp ko dajale bëre pour daan ko yaakaaruma lool Boy Niang sàgganul ba foofu quand même pour Reug Reug mën ko jàpp xëcc ko taf ko ci kawam jongale ko daan ko déedéet Boy Niang du bëri lool Boy Niang buy bëre ak Reug Reug pour Reug Reug jàpp ngembam problème lay doon parce que xam na ni Omar Kane Reug Reug loolu lay viser ci moom mooy jàpp ngembam pour bëre moom donc c'est l'une des combats les plus dangereux ci carrière Boy Niang et les plus dangereux ci carrière Omar Kane Reug Reug 50-50 la waaw lan moo tax le 50-50 sax existé wul ci benn sport am na ku ci nekk lu mu mane am na ku ci nekk lu mu tële tey Omar Kane Reug Reug après bi mu jëlee son sacre de ceinture mondiale là bii mooy première sortie un champion du monde UFC def sa première sortie Boy Niang jàppale duma daan lu muy expliquer yaa ngi avance su Ama Baldé wóor na leen ni ko Doudou Ama Baldé fera le tout pour assurer retour boo xam ne bakkanam la ciy teg
mooy retour am moom Ama Baldé bu fekkee ci Omar Kane Reug Reug lay dal Omar Kane Reug Reug na préparé xam ne Ama Baldé day teg jeexal. Boy Niang 2 n'a pas le choix il a été battu par l'ouragan Modou Lô avec la manière est-ce que Boy Niang ci carrière am tegale gum na 2 défaites d'affilée non. musul am est-ce que mu tegale 2 défaites d'affilée ban impact la mën a def ci carrière am ça va être très compliqué parce que bëri na 3/4 de l'arène mooy bëri na ak Modou Lô bëri na ak Tapha Tine bëri na ak Lac de Guiers 2 du bëri ak Ama Baldé du bëri ak Eumeu Sène du bëri ak yenn champion yi. bu boobaa lan moo koy dese Siteu mu muy bañ a affronter dina bëri ak moom ba ci booy yi muy bañ bu baax dina bëri ak ñoom parce qu'il n'aura plus le choix. moo tax ma ne la combat bu complexe la bu compliqué la mais Omar Kane Reug Reug n'a qu'à faire très attention à Boy Niang. J'ai vu un Omar Kane Reug Reug bu très confiant comme toujours dans ses habitudes un Omar Kane Reug Reug bu très sûr alors que Boy Niang 2 est une stratégie langage ba ma ko fekkoon Diourbel mu wax ko ci Sa Thiès ma fekk ko Place de l'Obélisque mu communiqué ci Sa Thiès langage boobu laa ko gis mu yor mooy que bu ñu bëree ba pare ci nga may xam may kan bés bu ñu jëflantee ba pare ci ngay xam man may kan Boy Niang buy dem ci bés du yóbbu fit du yóbbu doole ay pexe lay yóbbu dama wax ne c'est un samouraï. Boy Niang du mbër boromi pexe la. te boobu ba tey mu ngi wut lecture ci Omar Kane Reug Reug donc Reug Reug bu mu trop sûr de sa personne. xam naa bu ñu waxee dañ ñaan mbërum géwél la moo tax géwél bu ñu déedéet je connais Boy Niang 2. rapporté naa lu bari ci ay combat am. Sa Thiès mi la daan Boy Niang moom la daan. falaa bëggoon ñëw parce que dégg nga démb même communication bi. waaw loolu la koy tontu. Sa Thiès mi la daan. man maa ko daan. fan la Sa Thiès ba yegg fan la Sa Thiès yegg Omar Kane Reug Reug ba daan ko ak fan la Boy Niang yegg Sa Thiès ba daan ko Reug Reug la mën a def la part des choses. Boy Niang xam na li muy bëree na essayer moom pour xam li Boy Niang di bëree moom bu mu essayer xam moom li mu bëgg bëri ak Boy Niang il faut qu'il essaye d'apprendre davantage Boy Niang. Boy Niang est un stratège Doudou. Boy Niang est un stratège ma waxaat ko. su jeexee rek jeex Boy Niang est un stratège te combat bi combat bu complexe la combat bu compliqué la ci moom te daan Omar Kane Reug Reug dina ko mayat mu repositionné waat jël place am ci ponkal yi nga xamante ne que tey mënoo lim ñeenti mbër te doo ko ci boole Boy Niang dafa nekk ci benn zone bu maanaam zone de turbulence boo xam ne que lépp lu mu bëgg mooy génn ko ci. bu ko sañoon bëre waat un revanche ak Modou Xarañ Lo bu sañoon bëre ak Siteu pourquoi pas parce que li ko desee ci ay adversaire ci làmb ji bu ñaan bëri na dama naan bëriwul li tax bëriwul mooy li exempté Pikine te bokkoon ci adversaire am moo bëri. Géejawaay bëri na fa ak Balla Gaye bëri na fa ak Guy gi. bëri na fa ak Sa Thiès donc bëri na fa ak Lac de Guiers donc bëri na ak ñëpp Géejawaay. donc ay adversaire am yi des peut-être que c'est des semi-revanches wala xëj na mu dugg jàmm gën mais Omar Kane Reug Reug toujours dans sa façon de faire mooy toujours sur lui Omar Kane Reug Reug Doudou est un olympien Omar Kane Reug Reug est un champion d'Afrique Omar Kane Reug Reug est un champion du monde Omar Kane Reug Reug est un compétiteur. Omar Kane Reug Reug bokk na ci mbër yi gën a doy waar keroog ba mu jàppee jër doon dama ne da koy upaajam mu upaajam ko. Omar Kane Reug Reug jàpp fii Elton ma ne da koy upaajam mu jàpp ko upaajam Omar Kane Reug Reug mbër mu mas jàpp dama naan da koy upaajam daan nga dégg koreti piti kore mari jaral na ma ko upaajam daan nga dégg Reug Reug bu jaa mari jaral na ma ko upaajam donc na Boy Niang def très attention Reug Reug bëgg na ko boole ci ñi muy upaajam ab lébu la champion d'Afrique la am na lu mu gëm la guerre des mots d'ici quelque temps danañ ko entamer incha allahu rabbi gëm nañ ne que même système de communication bi la ñuy utiliser parce que Zarko Sa Thiès alanda bopp si ndax ci même mois bi la ñële je crois que c'est le 29 ñii c'est le 24 donc ñun bii pro damay wax ni Baye mooy sunu xarit alburaax la ñu bokk waaye bés bu ci am danañ ci communiquer danañ ci wax danañ ci jëf ça nous revient de droit donc ñuy wax les structures Gaston Production sunu frère Makan Mbengue Abdoulaye Ndiaye
ñu di leen ñaanal bonne réussite incha allahu rabbi lépp luñ ci war ci communication. danañu ko def. avec le cœur danañu ko def parce que c'est un devoir. waaye li wóor ba wóor daal mooy wax ju ñaaw moom démb génn na. waaw fa laa bëgg ñëw dernière pàcc bi communication bi Reug Reug def. mooy man li ma gëm rek laay wax. wax ju réew amagul. non mais buur attention. wallaay wax ju réew mais li mu wax démb est-ce que dégg Ngom Reug Reug nee na maaman Balla Gaye 2 Modou Xarañ Lo maamun ñu fi nekk. te mi ngi koy wax Boy Niang na ko wallaay yaa ngi nax sa bopp. Boy Niang da mos na Balla Gaye te moo Omar Kane Reug Reug mosagul Simba. Boy Niang mos na Modou Lo te moo Omar Kane Reug Reug mosagul yaa Usaama. Reug Reug a du chemin mu ëpp ay adversaire que Boy Niang 2. gumba neex na baat nag jant sono nañu xaar ba jant so na bàyyi ba génn ci boy leneen lu mu wax soo ko wax waaye Modou Lo c'est Modou Lo du wallaay dëkk la wax ji mën naa bari loolu waaye bu wax ji bari du moom bu jëf ji bari rek mooma alias Simba Balla Gaye 2 moom it na bàyyi ba génn ci Siteu le tarkinda kon après lu waay wax mu dugg lu waay waxoon mu dugg ci waaye Omar Kane Reug nee naa ko Modou Lo du ñooñu Modou Lo bii du ñooñu le roi des arènes bii ñi muy waxal naan maa leen man du ñooñu buur fa la ñuy tëjee rek di nuyu ñi nga xamante ne ñooñu doon bàyyi xel di la bàyyi nga tàggoo rek waaye balaa boobu alaaji Bour Gueweul Reug Reug ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang combat bi xew na Gaston production moo ko tëgg alaaji Bour Gueweul tey ñu ñëw nag ci làmb ji lan ngay wax Frank ak Ama Sène xam nga le 3 la ñu de laa ilaha illallah du ma ko jël Mansour Ba am na date Mansour Ba c'est le 3 août allahu akbar Franké Bour làmb fan lañ jëm ak gars yi ah non te Baye Alla Ndiaye nga ñëw le 19 juillet Ada Fass ak xam ne moom mooy Liss Ndiago le 20 juillet ku ne xam ne ni Balla Gaye di alias Simba Bour ak nga xamante ne que moom mooy Siteu la Tarkina perpervue bu njëkk baa ngi nii waaw waa xiru daawana dafal ñaan nga tàggoo ñu ngay rek di ñaanal borom kër gi rek soxna Fatou Doumbia sonal nañ ko trop yaayu Zak dañ ko sonal nañ ko trop yaayu Kajatu ñun ay géwél yu lakkal lañ yaayu Aïcha waaw yaayu Kajatu yaayu Zé yaayu Mama Daaw du ma ko fàtte yaayu ki sama xarit bi nu mu tudd Mori ke yaayu Mori la Tarkinda le célèbre Mori moom la ñu di ko ñaanal di ñaanal borom këram rek yàlla boole leen ci ànd bu am solo amiin yàlla yokk fi ay xéwal amiin du ñu jox gars yi dañuy namm gars yi dañ la mere de non mais buñ ma di mere maa ngi leen di ñaanal tawfeex ak taysir comme ni ma tijjee woon rek ba may tijji dama fàtte sama xarit bi sama soppe bi la citoyenne wala la citoyenne africaine Dieynaba Dia Dieynaba Dia maa leen di ñaanal jàmm bu baax a baax ñoom ñëpp maa leen di bëggee la citoyenne maa ngi lay ñaanal jàmm tawfeex ak taysir yàlla na borom bi fëgg sa bopp nga jóg dem yeggaliwaat sa li nga xamante ni mooy sa ay li nga nekkoon waaye di ko ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci loolu hôpital yi balaa boobu ma ñaanal aji dawlu yi yàlla yërëm leen taxare leen àjjana ñu nekk sa hôpital yàlla borom bi fëgg seen bopp ñu jóg waaye ñi caabi feete ginnaaw yàlla may leen ñu génn ñu nekk bitim réew borom bi may leen ndeysaan Doudou may nuyu sama benn fans bu baax ndeysaan di sama rak Tafa Mendy nekk ca hôpital Fann gis nga ndeysaan chaque jour day capturer sumay vidéo moom itamit di ku baax Tafa di taalibe Baye Boubou Sy moom it ñu di ko ziar di ko ñaanal yàlla sàmm ko Tafa nit ku baax la di nuyu nag le docteur Sy bu caserne de front de terre man mooy sama docteur bu ma sonnee moo aay ci man bu ma feebaree moo aay ci man docteur Sy alaaji Bour ngi laa nuyu waaye di rek di nuyu suñu partenaire yi waa Neweli top seen cabinet Soxna Ada di wax yeneen partenaires yi rek ñu gaaw ñëw ñu ngi ubbi suñu loxo waaw lamb ji dafay gën a neex mais du di gërëm Basirou Doumbia ku baax la Doudou Bour xanaa bas daa am loo ko war a jox non dafa baax non Bour dafa baax Bour wala mu jox la rek xool ñaari mooy xam nga bas fii la jàngee métier sama kanam waaw non sa boy la bas bi ñu koy indi marché mu nekk boobu tuddi jam ay maq pipa fa la ma fekk dëgg yàlla sama fils la damaa fekkee biir bi maa fa rek si nekk di waaye amul dara dëgg yàlla gel bi mu njëkk am xam naa ko wala neexee ma wax ko baal ko Bour bàyyi noonu wax ju bon baal ko ñu ngi bëggee Alsane buuba ñaam bi maa ngi koy nuyu Alsane ñu ngi koy bëggee borom caméra sama ami d'en face la moom mooy wax ju bon maa ngi koy dégg buuba ñaam bi man ak yow de xamante nañu àll zone
toolu papa ñoom Aliou Dia bii buuba da nga naan bàyyi seen douze gàddu gurtu gurtu yu weex yooyu non day xaaral dudu bàyyil ma wax ju bon parce que lim may wax di laa fayu non ay ca kon wala ma bàyyi waaw non garaawul buuba buy wax bu moo demee jëli buuba muy wax say jaloore bul ne ma bàyyi buuba bidon yu weex yooyu ñu daan def taximan yi daan yor waaw laa daan def ci kubéer dudu buuba mësta dugg ci douze toolu papa ñoom Aliou Dia bii fal daan dem waxtu tisbaar kon waa axarit daanaa Alsane maa ngi bëggee ñu ñu doon bàyyi xel bu baax Alsane di la nuyu suñu cadre boobu nga xamante ni mooy jantal Mara waaye di nuyu Ahmed Nabi maa ngi koy ziar bu baax doomu yaayu ki nga xamante ni mooy Moustapha non takkandeer toj nga ko ak sa bàkku bi jantal pata am na mais bàkku bi tël nga tël pour loo xamante ni dafa non mais dudu bul dudu da ngay fàtte mais tël si mu la buur mais Kajoor soo reetaan yi mais kii buur sa ancien fête yooyu moom Alsane waxtu wi jot na réegi jéggin ci xam nga Basiru man ancien mbër la man maay papay Safandé ancien feccikatu Oscar la Alaaji Buur Géwél mbokk yi di leen jox di daje waaye di nuyu sama rakk sama xarit Ami Kilin Wally maa ngi koy ziar bu baax a baax non mosuma ko sama rakk la bu nekk ci liggéey di góorgóorlu ñu war ko mën a teg loxo loolu kese la ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ndokkeel Ami Kilin na jaar bu bëggee Kilin Wally PDG maa ngi lay ñaan kon nga jaar ci Alaaji Buur Géwél booy bu ndaw la dëkk Grand Yoff waaye di na doon paa bu mag na jaar rek bu bëggee waa xaaral booy bu ndaw la buy doxal société dañ ko war a jàppale ku yor kër goo xamante ni dafa pare da koy nettoyer oto da koy nettoyer mboto nettoyage lay def buur Alaaji Buur Géwél su bëggee numéro am dugg dina fi jaar incha allah non dina fi jaar Wally alsikalmer maa ngi lay woo nga ñëw incha allah di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp wa axiru daawana alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu